daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. gannaaw nuyoo beeg siyaar bi ñu jaajëfal leen baax si ànd bi ngi naan ak seen bii di Makane bi TV wéy leen di abonné te ngeen activé cloche bi waaye bu leen fàtte di aimé vidéo yi jërë ngeen jëf. ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko jamono ji nag mu ngi si ay jafe-jafe yu métti métti waaye jafe-jafe yooyu nag na ngeen xam ne bari na Sénégalais yoo xamante ni yërëmuñ ko si benn yoon kii nga xamante ni mooy wuyoo si Diop Carter moom mii de moo naroon a teg dil ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef waaye moom moomee nag mën nañ ne démasqué nañ ko ndax moom moomee nag maanaam daal da doon demee si turu ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko wala sax turu parti bi nga xamante ni moo di Pastef si parrainage yi nga xamante ni moom la ñu nekk ndax nag jamono juñ toll nii Sénégal yi bëri na ñoo xamante ni ñu ngi posé candidat si élection présidentielle yi nga xamante moom lañ dëgmal te kenn xamul leen si réew mi waaye tamit sax mën nañ ne ku leen gis sax du leen xàmme ba tax ne daal ñooñu noonu daal ñu ngi siy profité bu baax a baax pour di mën a wuyoo si turu ki nga xamante ni moo di président Ousmane Sonko wala di mën a jéeme jàlle si li nga xamante ni moo di parti boobu di Pastef waaye moom mii nag di Diop Carter nag na nga xamante nag moom bëggoon na see jàllee waaye daal mujjul jàll ndax nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef daal dañ koo mujjee démasqué mu nekk nag kon loo xamante ni daal lu doy waar la kon nag ñi nga xamante ni ñoo di waa Pastef wala patriote yëpp daal war nañoo bàyyi xel bu baax a baax si loolu noonu xool tamit ñi nga xamante ni ñoom la ñu parrainel